aja ndeysaan ma ne leen final o yàlla diggante Ninki Fata bu Njongon Montagne bu Sumlok Ninki Fata Ninki Fata bu Njongon Montagne bu Sumlok Ninki Fata à gauche Montagne à droite aja ndeysaan képp kuy bëgg 100% Mbouloum TV maa ngi lay bëgg di la siyaar aja Modou Loum borom Kër Farba maa ngi lay bëgg di la siyaar Babacar Touré borom Njaanjaay Olof bëgg naa la siyaar naa la aja di bëgg Seydou Diouf ndeysaan ak madame Diouf maa ngi koy bëgg di ko siyaar aja di bëgg waa Njaanjaay Olof waa Leran ko li fàtte uma leen ndeysaan ak sama Grand Sarr TV maa ngi koy bëgg di ko siyaar di bëgg sama général muy général TV waaw waaw diggante Ninki Fata bu Njongon Montagne bu Sumlok aca fii ci Njaanjaay Olof mis bi ñaari nag la ndeysaan aca Mama Lamine Dieng bëgg naa la siyaar naa la président Mohamed Sarr maa ngi lay bëgg di la siyaar aca Amadou Ndiaye borom Karang Ba maa ngi koy bëgg di ko siyaar di bëgg waa Karang Ba Mafia Sir maa ngi bëgg naa leen siyaar naa leen Mariama Ndiaye borom Ndorong Log maa ngi lay bëgg di la siyaar aca arbitre ba ngay wax ak ñoom ndeysaan Mama Jali Senghor bëgg naa la siyaar naa la aja di bëgg Amadou Thior Bukar Ndiaye bëgg naa la siyaar naa la diggante Ninki Fata Montagne jàppante nañu Montagne jàpp na ko Montagne bu Sumlok Ninki Fata bu Njongon el final daa mel ni Montagne bu Sumlok moom moo jàpp aca 100% Mbouloum TV il est annoncé finalement ndeysaan asible e andam rayo diggante Montagne bu Sumlok Ninki Fata bu Njongon quel final Ibrahima Sow borom Njongon maa ngi lay bëgg di la ziar waaw waaw ñaari mbër yi jàppante nañu Songole wala Caxabal lan moo ciy xew ndeysaan loolu ci kanam lay leer arbitre bi nee na ngeen bëre diggante Montagne bu Sumlok Ninki Fata bu Njongon loolu ak ndaama la waaw Montagne koy Songole di ngay bañ ale sadrere ni ke sadrera sadir enda hagewa waaw waaw dugal na Caxabal bu bañ ey waay quel combat ñaari xale yaa ngi bëre aca Ibrahima Mbor borom ba dugu maa ngi lay bëgg di la siyaar ndeysaan di la kontaane ay waay sadire agi waay Goni
sifflé la mi-temps aca ndeysaan arbitre ba baata sifflé deuxième round arbitre ba sifflé waat na deuxième round aca ndeysaan diggante Ninki Fata bu Njongone oy andoona yee den refu montagne bu Soumlok aca ndeysaan di bëgg waa Soumlok rawatina waa Njongone Bure waaw waaw Ibrahima Sow borom Njongone Bure maa ngi lay bëgg di la siyaar Fodé Diom borom Soumlok bëgg naa ko siyaar naa ko ay waay bu yeewoo Lok maa ngi lay bëgg aca di bëgg waa ñoom Bato ak ñoom aca Babou Ndong borom Leeraan Koli maa ngi lay bëgg di bëgg mafia Leeraan Koli bi yëpp ndeysaan waa ñoom nene sawa na bure fay Koryani Allahu akbar montagne bu Soumlok daan na Ninki Fata de montagne bu Soumlok ama fa Ninki Fata